qui nga xamanteni ni moy François Hollande président France ma sétal mom ak président Amérique Barack Obama bañu ñaanalante France dafa def vive la France amul yalla gis nga motax dañuy tardé dafa dess mais Amérique ak puissance bu mu doon ak président américain nu mu tollu ci aduna dafa na God bless America nga xol sen xaliss bi mom lay wone xaliss bi nga yor bul ci xol xaliss bi in God we trust la ci bind saar ya nga xol xaliss bi nga am Sénégal xaliss rek lay defale moy yalla moy lepp te xaliss bi est la base de poumo mais yalla mom moy li nga xamni mom mo moy indi nataage ci xol moy indi développement ndax ala bi zikrillahi taqma'inul qulub ma ñew ci tour yalla ndax nataage stress ligay dindi moy tuddu yalla kon américain bi mom limu reey reey dafa né yalla yalla bakkel amérique ki di bakko vive la france alors que la france n'est rien mais amérique dara la par rapport amérique ak france la france n'est rien donc ki puissance bobu da ngay wara xol lan motax amérique muy def in god we trust lan motax amérique di wax god bless america lan motax amérique def ben bis jagleel ko sante yalla moy Thanksgiving ni dem Amérique xamnañ ni amna jour bo xamné en Amérique bu jotté jour jeudi la dañuy lal ay table nit ñi dañuy lek nit ñi dañuy naan lu ñu def dañuy sante yalla té Lincoln moko def en 1863 Thanksgiving bo 1863 ma ci doon am kuma ci doon waxtaanal malaka bo xolé 8 plus 1 9 3 plus 6 9 muy 99 no dalla mystiquement duma ko wax ci walu mystique diko bind mais développement Sénégal té ñom bobu xam nga ni fa tuba bi ñëwé histoire bi dafa guddu bu ñëwé ci bis bi dinañ ko léral dinañ wax exactement lan motax Amérique développer lan motax ñun ñu nekk ay julit ba paré bëgg ñak du yoon parce que xam xam yépp mom ci tour yalla yi mom ci alcorane science yépp science du développement pur et dur la mom ci tour yalla yi kon duma guddal damay teunk rek ci wané bis bi du rek ñu ñëw rek pour def ko non amna walu batil mystique koku benen affaire la du lu nit di wax mais ci walu zahir limu meuna apporter Sénégal la wax ci développement comme li nga don wax internat gratuit yoy parce que lool moy sunu philosophie dañ dé munu ñu gëm ni ara la domam amul xaliss du meuna mokal alcorane foko dem internat fay 30000 francs bu dé yow salaire 80000 ngay wala 60000 da fay 30000 sa location mu nek té état bi aussi taxawul carrément pour né alcorane gëna développer té américain bi mom ci biram mo ngi gëm lo xalem na ko nga gëm yalla kon amnañ or amnañ jama bo xamni xamuñu ko té mënon lañ ci développer suñu rew luñ nane le nouveau type de sénégalais waxna ko daw ci journée bu ñëkk bi né na nouveau type de sénégalais mënul jall luddul ci xam xam ak foi ak ragal yalla mënul nek faw sénégalais am gëm gëm sénégalais bëgg nañ yalla rir nañ ci gëm yalla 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 ñu ngi yuxu yalla yalla mais ya rien en fait amu dara lu taxaw ci yalla manam foi bi ngeum ngeum bi pass pass bi nga xamni activité bu ma nit meuna def jamono bi muy jëf activité bi da ko wara jëf pour faire plaisir à Dieu Sénégal du développer mu li fait acte yi ni poser pose dañ koy poser ngir jëm yalla waru ñu ko poser parce que intérêt waru ñu ko poser parce que parti waru ñu ko poser parce que tarikha non dañ ko wara poser li wajhillahi ta'ala mo ngi melni journée bobu lol ñuy def campenal remise de don au profit des détenus li ci djublu alcorane moko wax dama leena développement ci tour yalla lay jaar way tu'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira alcorane mo bëgg ñi jox prisonniers ay lek li ci nekk ci ngeenel dafa jafé manam nit ku ñu tek dañu téy ay liberté dañu téy ay tankam dafa soxla nga won ko déko ma ngi lay jox nga lek nga naan ñun ñi nga bokul dëkk bi xam nañ la yëg nañ la dañ la téyé parce que da nga def ay erreur dañu bëgg li ñu téral la ci waye nga fatalikul ni bo génné yow da nga wara dimbali ñeneen acte la bu noble bo xam nit ki dina sentir ni dañ du sentir ni dañ ma dëkk dañ ma bayyi ci kasso bi faalé tuñ ma bu génné da fay nekk rebel parce que dafa naan kenn faalé wu yaayam sax peut-être du ko jox ci ali xeyna sax lañ koy jox état bi lañ koy jox ci lekk condition humaine ndax nit dafa sacré suñu borom dafa bind doomu adama ba pare bëgg ko téral ko donc prisonnier bi dañ ko wara téral pour man prisonnier bi sax limu wara lek ki ne ci kër ki waru ko lek bon légui li tax prisonnier yi di am ak lan mo tax ñi financer ci walu jang lool moy défi wax na dina ñew ci défi lan mo tax
lan mo tax même bir amérique c'est un problème légui nak dinañ développer mais dañ am ben problème am nga sécurité mu doy mais insécurité c'est deug la gëna bari lan motax médecine bi développer fièvre bi dafa gëna bari problème la pourtant solution yi ñu fi lan mo mëna tax aduna développer lan mo mëna tax aduna lepp naat lepp dal lolu ci touru yalla la nek ay secret la waxuma la touru yalla di ngay tok du wër de kessé bien vrai que ni touru yalla ci la nit di tédé ci la nit di xamé lepp dénga té farata la ci julit ya ayyul ladhina amanu uzkurullaha dhikran kaseeran nga xamni tuddu yalla mo gëna mag julli mo gëna mag lo gis ci aduna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam damay teunk rek pour après yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ño xamni dafa mësa tok ci jotay lélé ndax mënuma len wax lo xamni mo gëna reuy jihad mo gëna reuy ngay dem di yob jaasi ñuy dag sa bop wala ngay dag bop jambur wala lan mo gëna reuy yëkëti sa alal diko def ci yoon yalla ñu nek ah ya rasulullah xamnu lolu lu ko gëna reuy mune zikrullahi hazza wa jalla tuddu yalla moy daraja moy li gëna noble li nit mëna def ndax rakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin delen fatali ko yalla delen fatalante comme ni ñi def ndax da fay jariñ motax male du rek da ngay teju sa nek nan allah waxuma lool dang koy def tout temps à tout moment bi ngay liggé ci ah cameraman bi ni filmé li mi def acte bi zikrullah da fa wara tuddu yalla da ci wara xalat yalla da ci wara am ben pensée manam activité yapp da fa wara nek activité ibadat da fa wara nek jaamu yalla sinon lan motax yalla wax wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyahdudun binuma nit ak jinne ludul ñu jaamuma takusan ne jundi bala ma jundi wat timis legi 3 heures de temps yoy du jaamu yalla dama koy fo activité bi may wara nek ci jaamu yalla la bok donc ci gattal bis bi jour de remerciement la à Allah pour les 99 noms qu'il nous a accordé c'est un jour de remerciement et d'éloge waye atam bis la bo xamni moy sauver Sénégal na la wax len moy bis bo xamanteni ni tay ci limay dalalé nga xamné bëgg na wo kilifa diiné yi ak le président Macky Sall moy bis bi sauver Sénégal dina len ko wax tan ci bénn côté ci zahir ak ci batin moy bis bo xamné lañ ca wara def ci ay ñaan c'est très important lu am doole la moy bis bi nga xamanteni ni suma joomul amna kenn ci kilifa diiné ki wax dé amna lu wara ñew Sénégal fa la Sénégal di jaar développer apocalypse musiba bu maga mak jour bi moy sauver bis bo moy sauver lolu ba do am té lolu mu wax lu wër la lu amna waye bis bi moko mëna sauver motax dama bëgg bis bi commencé ko ci khalifa généraux yi ñom ñep ci bis bi ku ne fexé ñaan té ñall waye sénégalais ku ne fa nga tok donte 2 minutes la bo ñëw ci bis bi nga ñaan yalla ci bis bi ñaan yalla jamm parce que yalla dama bëgg ku koy togn bëgg ku koy ñaan mais bo togné lu yag ñaano ak mbon bi nekk ci sénégal ak ñaawte fi ak yi nga xamanteni moy jikko ju ñaaw fi ak nafaq bi fi nek yoyu bo ñaanul yalla bu yagge yalla dala yalla mom ku ko fatte ku ne daf ko neex bu la fatte le bopam rek nga dal dikoy fatte liko tay ji bu la tege bop bi met rek ka commencer xalat yalla donc bis bi moy sauver senegal ci ñu ñaan ko lañ cey def ci ay limp ci cruz dina am lu mat 99 bu la 313 personnes yo xam dañuy taxaw tok di tuddu yalla ci ay lim yo xamne lim yu secret la pour ñaan Sénégal jamm pour ñaan Sénégal am développement waye pour idéologie bi nga xamanteni motax ñu lay umalu islam ñu am association bu tuddu les serviteurs de l'islam c'est-à-dire se servir l'islam et non se servir de l'islam manam comme ñu bari l'islam dañ koy dundé comme ñu bari état bi Sénégal suñu rew lu bari bu leen ñu dundal mais suñu intérêt personnel motax ma lay fa ñu xol yalla pour mu développer ki den ci milliards 200 milliards da dé sa dom lek ko dawal 4 dawal ay 8 après ban intérêt mais pourquoi pas nga développer ce pays pour bis bobu mom ci jëli bopam mu consacrer donté 2 minutes wala 5 minutes mu ñaan yalla ci bis bi parce que bis bi c'est mystique waye itam mu wax ko gouvernement mu wax ko premier ministre mu wax ko président assemblée nationale waye nit ñi ak juma yi ak jakké jour bobu ñu def ko comme mo gëna graw Thanksgiving bu America mais ñu def ko bis bo xamné journée de prière la journée de reconnaissance à Allah journée bo xamné journée bu mag lay doon bo xamné
waxuma la barab ba ñu fay ñew parce que daaw ñu fex amon na fofu 15000 personnes yu fa téewon mais loolu du mo ñu intéressé moy nit ki fu mu mëna né ci Sénégal mu ñaan yalla pour Sénégal développé parce que ñaan ku né ñaan est ce que moy développé Sénégal néral le président américain da fay ñaanal Amérique sa yi waxé Amérique kon fofu tontu na ñepp moy li nga xamné gëm nañ diiné ak ñu gëmul diiné dama né même ki nga xamné jangu def ci rek nek ñu ñaan kelen ki na ñaan na ñepp ñaan parce que man gëm na né ku mëna ñaan ci Allah subhanahu wa ta'ala lay jëm donc mom la ndox yëpp dañuy wala dal mais fa ñu jogé ak fa ñu gëllu xam nañ lool la woon kon ñong koy waxaat musulma bi bu ñëwé ñepp lay dal dañu wara ñaan tout temps waye batin la waxe zahir la waxe na ñaan ñaan ñaar la ñaan humilité la toub la fateliku la reccu la bayyi la mais ñaan yalla mu développer Sénégal kon mom na ñaan na membre gouvernement bi ñaan na kilifa diiné yi ñaan ñom la war waye wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin damay fateli ndax yalla mo ñu ko digël fateli day jëri ma ngi jéggalu ci wax bi ak ki bi tangor de ñoy Sénégal dama la mom le président de la république ay waaf la wax mom la ñaan parce que xam nga njit imam dafa am doole ci deuk ci lepp ak lu mu meuna nek mom moy njit deuk mom la wax ni mom dafa wara ñaan mané la ci tambalé moy jour bi nga xam ni moy sauver sénégal parce que dina la jox ben exemple ci basmala li ci prévoir 619369 basmala ce mystique jour basmala bobu ci la prévoir li ñaanal sénégal li nga xamni mom moy a sénégal kon mom dama bëgg mu ñaan parce que ben ñaanam borom xam xam ni xam nañ lolu mën na représenter ñaanu sénégalais yépp mom ñaanam mën na gëna for ñaanu keneen la fekk mu ñaan yaa fofu la waxe ni mom na ñaan waye xam nga pour prévoir ma 313 personnes ni wala 99 personnes ñoo ngi xol ci mbir bi ñu abdié wu lu yeex di ñaan yalla kon ñaan wo gëm nañ ko te ben harafu basmala rek basmala ben harafam boko wancé won ci montagne montagne di tass ci sasa ñu xam nañ ko ak yeleen day def ay ñaan ay lim yu efficace légui ci top dem na gabon dem na nigeria dem na guinée bissau dem na guinée conakry dem na mauritanie li tax na ki dama lay fatali ben affaire nga xam ni defi bobu defi l'islam la aduna bi suma ne li tax may citer amérique peut-être musuma dem amérique mais bu fatali ça plus de frontières il y a plus de pays ben boîte la aduna pour tout soxlawuma dem chine soxlawuma dem fenn pour acquérir connaissance à kham man avant tout je suis chercheur la la dans dem dama dan def ay recherche fa na na fulé a dem na ci ay cameroun ni xaw na la way bëggul mu do def nangam ak na fulé dem na ko donc côté bobu du nit ki fumu dem rek fa la may xam li yeen sa sam na dem len ba chir gën ko xam xam waxul gën dem chir manam connaissance bu nek chir xamal na ni tay mën nga tok fi tap sa ordinateur dem chir jang ci lu bari professeur bu nek chir mën na la jangal mën nga def ay recherche kon ci gattal soxlawul tank legi pour dem fenn ndax frontière yi daal motax l'islam wara jot ci defi bobu jeune jeune yi nga xamné ay jeune yu mak yu efficace lañ am intelligence ni telenté takka nga xamné l'islam amon na doole di out ay université bi mak ci technologie bi du commencé ci liguey détecter xalé yi pour suñu xalé yoy tay li julit yoy nga xamné bo démé bir amérique ay julit ay nar ay sénégal ño fa nek am xam xam bu américain bi ñëwé rek da koy jël du ko dooral choix bi ci lutax lutax wéru mars lutax 15 mars lutax mu nek ci samedi wala ko parce que daaw da ko def la 31 mars ñong ko yaakar ci suma joomul dem nañ ba ay 10 mars musuma xalaat ban sama xel ba le 10 mars li ma gëna wo musuma xalaat ni journée bu ñuy wax journée dédiée au 99 non da la dina ban musuma ko xalaat musuma ko xam mo tax daaw espace 13 15 jours ci lay ko préparer on a levé plus de 10000 personnes daaw ci temps bu gatt li tax moy man personnellement Serigne Gora Seye la ci touru yalla rek lay gëstu ci lay liggéey ci lay yenn ci lay bind su bangor su ne la sara wax na la serigne buy ñaan rek wala yoyu asrar ben serigne mo am ci aduna serigne yam du serigne ben serigne yam mo serigne la sara lolu c'est confirmé ni borom xam xam yi xam nañ ko te asrar fi c'est le secret
moy buy gëstu moy ki nga xam dafay gëstu tour yalla ci loolu itam néna le mystiquement am na lutax mais baati kenn ko wax waye waye li tax marché bi parce que ci marché lañu dikkal li tax le 15 bi amul solde ak dal 31 la kon kon loolu la loolu rek tax ñu def ko mars te inshallah do tout may do inshallah ñu déggé wax ci bés bi ci ren donc dégg nañ que ne mooy bés bi nga xam ne mooy sauver le Sénégal ci ay ci lu bari ma bëgg a xam c'est la deuxième édition daaw woo nekkoon première édition est ce que daaw aussi amoon na benn tegtal loo xam ne bés bi bésu ñaan la certes mais est ce que amoon na loo xam ne bés bi faxaloon na ko Sénégal wala mel waa ci la li nga wax daal ndax bis bi am na lu mu fànqal Sénégal xam nga ñaan mooy nga naay julit daawoo li ñu fa def ci ay wér bi nga xam ne pourtant noonu lay demee ci ay ñaan bari na lu mu fànqal Sénégal mënu ma ko wax kenn xam lu mu toll parce que bis la